am na ay at ma suñu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñu njëkk a gisante lu nekk doon nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi jikko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko nit ku nekk am na jikko nit ak jikko and you for life then xamal ni maa ngi ci sa wet buy tawala wi nay ma be xamal ni maa ngi ci sa wet nga naan ko mbëggeel dafa diis ay waay dafa buy doole yaay sama àdduna waaw yaay sama àdduna ni ki nga bëgg ba bëgg ne ki bëggeel ni moom leen metti na dina tere nelaw góor tere nelaw Hello baby girl nakam pare na ni def ma dara may émission bi ñëw foo leen nekk waaw ok baax na maa ngi nii di ñëw pare na ba yéen pare ngeen ok am problème Zeyna ok bye at least bisous naam ça va David maa ngi cool yaa ngi neex seqama ko ak yow ok maa ngi jégalu mais temps yi moom temps yi sa temps baax na de masha Allah jamono bi bu changé danga changé ànd ak moom moo taxee temps yi nga changé mooy taxee bi depuis bu mu la waxee sama mariage mu ngi changé carrément nga pare pour sëy ak yow yaa pareegul pour sëy ak man waaw mais nag est-ce que mën naa xam parce que temps yi maa ngi gis ngay dugal ay statut xaw ban waaye est-ce que mën naa xam ko gàll sama cousin la sa cousin bu ma xamul est-ce que c'est forcé sama famille yëpp nga war a xam mais Zeyna ma ne yow c'est ni loo xam ne ni war naa la xamal lu lépp dootul léegi dootul léegi waaw ok non loolu du problème parce que wax naa ko li ma xam nit nag nga di ko wax li mu xam moom mi def li mu bëgg a def boppam la de toute façon père bi oto yi wàccee jox na ma oto yi moteur yi wàcce nañ ko géré nañ ko comme ni mu waree non loolu du problème xam nga ni des fois nga ànd ak moom seen jikko yi du yam seen jikko yi mën naa bañ a yem man ak moom xëy na peut-être dañuy ànd na yemuñ jikko baax na xëy na peut-être waaw d'accord am benn problème su ma paree léegi maa ngi rappel incha allah non dama fen maa gaal d'accord merci soxna si maa ngi jégalu de non amul problème xam nga liggéeyu jàmbur moom boo ko yoree à chaque fois gars yi dañ lay woo pour bëgg a xam ci loo nekk oui travail avant tout waaw du yoon sax nga ñëw toog may wax téléphone mais xamaa rek dafa mënta ñàkk moo tax non non liggéey bi mooy priorité naka dafa coono ça va alhamdulilah naka tàngaay ba climat bi waaw mooy loolu
yaa ngi koy yëg bu baax. tuuti rek. non la c'est bien. si yaa ngi am jàmm. waaw maa ngi sant bu baax alhamdulilah. en fait xam naa xamoo bu baax sax mooy loolu mais man xam naa la te aussi du ma ni sax xam naa la bu baax mais xam naa ñu la xam te aussi dama la yàgg remarqué di la gis bàyyi la xel aussi parce que dama gis ci yow ay qualité yu jafe ci góor ci jamonoy tey nekkul dara nag mais des fois danga gis nit gis ay qualité yoo xam ne daf lay neex ci moom en parlant dangay gis nekkul genre góor ñi nga xamante ne dañoo immature tout le temps ñi ngi wax def n'importe quoi ma laaj ko sama benn xarit mu wax ma ay qualité yu ma neex ci yow. loolu laa xamul woon mais est-ce que xam nga mën a yow suñu diggante ci yàpp ci gaañ boobu lay jóge. yow David est-ce que xam nga ni man am la ak ñàkk la laa yemale mais loolu yow la rek Zeyna sa xeet moo bi yaa ngi ko ma ko wax newoon naa la tey yow rek bu ma ko waxati. dalay rey. si damay rey. bi lay waroon naa koo teel a xam ma wax la ko nga dee yow la rek. yaakaar naa nit moom su ko bëggee merloo rek lu koy metti nga koy wax. lu sa mel ci lu lay neex. yaa ma xamal leen Zeyna man mënoo ma merloo. oui ça maa day. lu koy wax yem ma fii. yem ma fii Zeyna. gaaw ci li nga dama nekk ci yoon nag ma. Zeyna man ragaluma la lépp lu ma la ko bëgg wax dama la koy wax nga changé. ok comprendre na li nga am copain bu bees léegi ah. loo gis rek yow la gisoo sama changement. Zeyna man du ma ngaaga baax na. wala dof nga ma jàppee. yow def nga ci. waaye si dof nga ma jàppee dof boobu moom nga jàpp moom nga bëggoon su yaakaar yaa ngi beneen ngaa nga teg nii man du ma ngaa de da ngay def yëpp xam naa ko su lépp mi sama loxo nii. ci paax ko sa wax bari na David. bi soo yaakaaree nag mënuma laa bàyyi da nga nax si bopp. ma gis la tout le temps ngay nekk toute seule ma ne pourquoi pas ma ñëw avouer la wax la ni la non boo reetaanee xam nga damaa gaaw a rus mooy loolu wax la qualité yi ma gis ci yow mu neex ma daal mooy loolu. tey bu ma la laajoon kan nga xam ku ma xam kan nga may wax. mën naa wax David comme mën naa wax Junior parce que le plus souvent damay jaar sa place des fois damay gisanteeg Junior ñu waxtaan mais doo ma gis parce que tout le temps yaa ngi isolé wu nekk toute seule mooy loolu. loolu moo tax. d'accord wax dëgg yàlla ñooñu moom nit mënu leen a xam te du ma xam parce que bu dee David ñun ñaa ñoom bokk place di liggéey. sama nit la Junior jàppeetuma ko xarit rakk bu ma bokkoon day bàyyi laa ko jàppee kon donc ñooñu boo leen tuddee rek xam nga ma xam nit nag dafa xaw a jafe ndax dama koy faral di wax Junior dama ko naan nit kenn du ko xam dañ koy xàmmee man tamit xëy na peut-être bon sa kanam mën naa ko xàmmee mën naa ko bañ a xàmmee comme ni nga ko waxee mais dafa am benn point boo laal rek nga ni que dafa am loo xamante ni si rek maa gis ma nekk ci nga bëgg koo partager ak man muy wéet bi ma wéet wéetaay boobu noonu man maa ko préféré li tax ma préféré ko xam rek àdduna nit ñi dañoo lëndëm te tamit nit ñi dañoo foo aussi moo tax ma préféré woon loolu daal toog man kese xam nga dund sama dund. d'accord duma la si blâmer parce que kenn ku ne am nga say choix daal sa choix de vie mooy loolu mais man proposition la rek ma gis la ñëw bëgg a partager yow sama vie. loolu laa bëgg nga def ko sa xel. nu muy bëggee noonu naa mën a bàyyee ok ñoom naa la bëgg naa la jox naa sama xol war naa la amour lu nga neex sa Zeyna nga neex. neex a tax nga may toog. mais si da nga neex moom neex nga neex trop mais kaa ma xamal nu nga neexee noonu laa la mën a bàyyee. def ko léegi sonn naa trop. li nga Zeyna. bëgg naa nga bàyyi ma. ma bàyyi la nga bëgg
ak yomb. ngir yàlla bàyyi. Zeyna man direct góor mooy def sama yaram. man jigéen du ma ko bàyyi ma may topp si ginnaawam non non nit ma genre yooyu sax hey xool na Zeyna man dama laa wane kanam boo xam ne kanam ñaax ful ah hey dama bëgg su ma waxee nga xool ma. jéppi la moo tax mu ma laa xool mais du ragal la de. Zeyna nga xam loolu. mais est-ce que man sama kanam danaa wan kanam ñaax ful la wala. yow amoo fulla ci sama kanam. ah ok amoo ful la te sa kanam mënoo koo am ci sama kanam. xanaa tey la. léegi la du tay la léegi. lii moo tax ñu jigéen soppateebul wóolu kaa ma xamal la leen noonu lu daw te bëriwul gis nga nee nga ma bàyyi la bu mus a xalaat mu jël sama téléphone di la woo kay si am si yow lay jóge Zeyna man soo ma pensé di perte nii ak yow nii quoi. waay waay ay waay dafa sérieux nee na ay waay li du dëgg David bàyyi na ma man wuy ñaari rakk du ma demati damay dugg julli jàpp ba sell julli ñaari rakk sant suñu borom alhamdulilah muy wax naan ay yaamay boo man ma woola man kon nga dee de. doon sa jigéen nga doon sama góor ndax du lépp la ñuy wax te aussi ku lalu di jooy yaa xam lay jooy loolu moo ma neex ma ñëw juste pour partager ak yow sa vie c'est pas forcé quand même nekku forcé mais damay gis ni mën nañoo composer ci lu bari mooy loolu. waaw war na mën a nekk parce que tey nga nekk sama jigéen ma nekk sa góor loolu wàññiwul dara ndax comme ni ma ko defee ak ñoom David sama frère la Junior sama frère la. kon yow boo ñëwee pour nekk sama jigéen ma nekk sa góor loolu daf may neex mais loolu moom du dara franchement genre nga nekk sama jigéen ma nekk sa góor loolu du dara. tur bi naka la. Binta laa tudd. Binta. man Papi laa tudd. Papi nooy sa tur xam naa ko avant mooy loolu xam nga rek nit ku moom lu ko yitteel ñor ko te mën naa dégg ma ñox tellement que ni doo comprendre léegi après ngay comprendre mun ko nee composé nga gën a xam yan intention laa am si yow di nga comprendre que ni awma intention bu bon parce que neex ngaa jàppale jàmbaar nga nekk nga sa vie daal loolu ñor na ma trop mooy loolu. d'accord. amul benn problème Binta. su ma paree léegi incha allah dina enregistré numéro bi def ci Binta sama jigéen. waaw bu ko defee loolu ñuy mën na déggante nekk incha allah. mais nag ma oo de. dama lay woo bu ko defee ndax am na yenn yoo xamante ni si tamit des fois di ngay toog di wéy doo dem fenn woo sa jigéen bu mel ni Binta ngeen toog partagé loolu tamit dina ma neex daal. avec le temps lépp dina neex. incha allah incha allah merci Binta donc je te laisse. merci au revoir. bye bye. ok. ciao ciao. Binta laa tudd dama bëgg a nekk sa jigéen ci loo xamante ni si man sama fréquentation yëpp boole ma ci woon jigéen li tax xëy na peut-être sama àdduna dund naa ci loo xamante ni si bëggatuma partager ak jigéen mais benn wax rek moo ma ci neex mooy damaa gis ay qualité ci yow yu ma neex ma bëgg ñëw partager ko ak yow bon xëy na li ma yaakaar du loolu. am na ay at ma suñu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñuy njëkk a gisante lu nekk doon nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi jikko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko nit ak jikko. oui yow lii lan la yow xanaa gisoon maa ngi nelaw lan la. te lan nga mel ni ko gis jinne nii. yow yaa magum ji yaa yoroo jinne nga naan may jinne doo ma bàyyi ngir yàlla yow lan la. noonu fay daloo. yow léegi lan la yow li sa problème lan la mënoo moo bàyyi ngir yàlla. ah amoo kër. as doo ma déglu as damaa ñëwoon pour ñu waxtaan rek. lii ma
5 minutes mën a dese waxal li nga wax dëggante de. waay Samb Malaw Gajaga kooku la nag Ousmane Nourine borom ñaari leeri siyaar la san nga nekk maa ngi sant ba seram jàmm alhamdulilah bu la neexee tegale say tànk xam nga sama jémbi ñëw na ci man sa xaaj ñëw ci yow lu la neex def Lamine man foo ma fekk noobul lay doon loolu la yàlla dogal foo ma fekk ci dëgg lay dox Lamine sa sagaru xaalis si ma la yoraloon ba tax na ngay ŋawti di jéem a yàq sama der bi bul ma fontoo man duma ñooñu te dun man dëgg laay bëgg a dund saa su ne bàyyil sa jikkoy géwél ji nga yor man nag ku yàq sama der xaw ma ci yor dara mani Malaw sama xarit nga sox naa la nga may defar ay jémbe dugal ci affaire client mu jigi nga daal di jub jox ma jémbe yi yoon jàmm soriwul gannaaw jàmm ay yow sama nit a waaw da ngaa fàtte lëmal ga ma doon tëgg seen koñ sa jëm xale bu xees bu dugg xale bi ma la moyen foofu lay la tabraki sakil ta sakil sa patax kiki sa pacca jër da ngaa fàtte loolu waaye dimbali ma yow mais waxuma loolu de mais Fatou sa jarbaat boobu yéexee bu ci dugg non kooku Ousmane dama koy takk non mënatul ne dama koy takk mënul ne kooku fa muy yóbbu ma rek maa ko xam yóbbu na ma ngaa bu saat dal ba mi nam déglul yamaleel say kàddu dama koy takk teral ko ñun lawbe lan sunu waaso gii kenn du ko rax surtout géwél bu bëri wax as lan moo nekk si ma wala waxante bu ma laal. as dooma wuy dañuy wax dafa sama yaram de waxante nga génn te dem waaye dégg lan moo nekk si man daal lay laaj dara nekkul si yow. lan moo tax boobu ba léegi as ma lay wax sama amour nga bañ ma faale yow yàlla mënu ma bàyyi wax ay waxi amour man amuma la man maa la sentirul gis nga sa kanam di ngay leewatal nii tawul sama yaram wax la ko man kapp del kappolaade sa yii ni ngay def yi yëngaluma ba yow nga génn da nga tàllal maag yow man maa bëriwul ak yow mool nga ni nga war a moole mais maa la sentirul nëbbuma la doo ma bàyyi ngir yàlla waaye picc as man dama la bëgg te yàlla tax waaye bàyyi ma wax mbëggeel bëgguma la ngir te yàlla bàyyi toppatoo ma la dara man maa la nëbbu bàyyi ma ngir yàlla ba ma man maa bëgg nga bàyyi ma est-ce que mën na nekk bàyyi ma ay kii moo ñàkk doon waay eh gaynde gi kii nga ma sax sama ñaar yëpp yàqu ko waaye sax umu dama am nelaw kii dafa soof waaye bëgg ñëwati di ma yee naa la nokk yow ku ñàpp sa xol nga jël tët man nag maa ngi soog a am nag problème quoi kii dina toppee na ma na mbooro wóor na yàlla laay dañoo fay sama bor gis nga seen yooyu ngeen di wax ni ay lawbe la nag yooyu taxawul foo gis almeeri lawbe yow foo ko gis mani foo ko gis yaa defoon li nga defoon de te waxoon naa la Lamine Thiam teel lu waay def boppam en tout cas daal man deretu teegu du may lupp borom de Lamine dama ne la woon na nga teey ndax mbir mi na nga ko def tempo te bañ ko sorxo waaye Lamine nga yor saw Lamine rek naan tararararar noo ku ndekkeel moyo tofon Lamine lan la Ousmane yoon jàmm soriwul man jubóog naa ak yow man daal li ma la bëgg a wax mooy Fatou jaral na ma yoonu dambay day muy siit ma koy mar jaral na ma ko Fatou jaral na ma lool faaw mel ci dara Ousmane faaw mel ci dara faaw ma mel ci dara na nga daan def de boo ko defee moom ma ci may dara ñun moom noonu la rek sama kër gee maa sama jarbaat ba fa ñëw bàjjanam lawbe la xale bu baax laa la bëgg a may nga fexe nag ba takk Fatou damay takk Fatou ba noppi
Ousmane baax na dinaa ko wax damaa bëgg naa ma indi rek yow indi rek laa soxla ci yow indil Ousmane baax na dinaa ko wax indil yow loo ko laaj indil mu jox la ndax dafa gore waay tawraas pin ki tawraas taw bakk pin di da nga xam fi may jàpp nag ki tawraas sa pin juga na tey ndax damaa yore ay mbañu mus kon ay waaw kon ay non kilifa laa ci dëkk bi loolu da nga koy dox secrètement potum biir néeg la potum biir néeg la maalaw ah oui ma parce que xam nga ni tey jii fi nga ma fekk sama yegg gi du caractère de daa am lu ma war a génne te génne bu ma ko xam nga lan laa soxlaa juróom dimbali ma ci 25000 altine ma jox la ko 25000 francs donc moom laa lay laaj altine ma jox la ko te bu la neexee ba faatu di nga ci xar sa tànk tubéy tareet jekk naa barke Cheikh Ibra mooy yéen yàlla bu dee da nga xar tànk tubéy rek 25000 waay lay la la kooku yorentew ma ko waaye dafa ndànk indi ma kalpe bi de xoolal dëgg ma bàyyi sa barke maam Cheikh Mbaye kalpe bi dama ko ba ca beneen tubéy waaye junee ngi nii déglu ma dama laa avance rek léegi dimbali ma ci faat yaa ngi ak sama numéro maa ngi sa lépp yow sama laabe nga wala yàlla dogal wuy ma bu la neexee ngollil nga ni ngollil ma ne la faat daal li ma la wax daal mooy yóbbu na ma ngaabu Ma- saata ak dal ba mi nab mani la faatu cam faatoo boog yaa ko jaay sama géwél bi jaay ñu tëj ci ko am na ay at ma suñu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñuy njëkk a gisante lu nekk doon nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi ji ko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko